ndax xam nga am na saxaaba boo xam ne keroog ba mu faatoo kenn gisul xabroom malaaka yi ñoom ñoo ko suul waxoon naa la am na saxaaba boo xam ne keroog ba mu faatoo malaaka yi ñoom ñoo ko sang lii nga xam ne mooy sangub janaaba kooku mooy kan ak ni mbir moomu demee ku dellu ci compte bi di nga ci fekk vidéo boobu tey ki ñuy waxtaane mooy saxaaba bi nga xam ne keroog ba mu faatoo malaaka yi ñoom ñoo ko rob ba tax na kenn gisul bàmmeelam waaye li ci yéemeeti mooy saxaaba bi ñi fas yéene waxtaane ci ñañ daan mbugal la bokk te pourtant moom ak Aïcha ñoo bokk benn wayjur wu jigéen te ku ne xam na ni papay Aïcha di Abu Bakrin Siddiq moo doon goreel di jënd ñi nga xam ne ñoom lañ doon mbugal nu mbir moom mën a demee moom laa lay expliquer ci vidéo bi kooku la ñuy wax Amir ibn Fuhayra Amir ibn Fuhayra wayjuram mooy Ummu Romaan mi nga xam ne moom moo jur sunu yaa Aïcha mi nga xam ne soxna si Yonent bi la woon wayjuram wu góor di Abu Bakrin Siddiq Amir ibn Fuhayra nag ci waa Azd la bokk giiru waa Azd moom nag jaamub Tufayl ibn Abdullahi la woon Amir ibn Fuhayra ku teel a dugg ci lislaam la lu jiitu Yonent bi di dem ci daaru Arqam muy kër gi nga xam ne ci la Yonent bi doon laqat ak saxaaba yi di woote lislaam ci njëlbeenu woote ga Amir ibn Fuhayra moomu mbugal yi metti yañ ko daan bëggal tax na Seydina Abu Bakrin Siddiq daa di koy jënd goreel ko mujj ga mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon sàmmal Seydina Abu Bakrin Siddiq kon Amir ibn Fuhayra nii la muccee ci mbugal yi waaye tamit Amir ibn Fuhayra mi bokk na ci ay ngineelam mooy keroog ba Yonent bi ak Seydina Abu Bakrin Siddiq làkkatoo ca xuntuma te mooy ba ñuy gàddaay di dem ca Medina Amir ibn Fuhayra mi moom moo doon jël jur yi di ko jaarale ci tànkub Abdullah ibn Abi Bakar ak Asma bint Abi Bakar ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yóbbul Yonent bi ak Abu Bakrin Siddiq lekk ak naan ak ya ca aju ca xuntuma moom loolu moo nekkoon rôlam moo taxoon seen tànk yi xar yi buñ ci jaaree ak bëy yi bu ci jur gi jaaree seen ndëggu yi du feeñ kon Amir ibn Fuhayra mi moo doon jëf ju am solo jooju Amir ibn Fuhayra ginnaaw ga nag moom it gàddaay na dem ca Medina ànd ak jullit ñi ginnaaw ba mu gàddaaye dem ca Medina mu ngi wàcc ci kër Saad ibn Haysama waaye nag ginnaaw ga la ko Yonent bi mbokkale digganteem ak Haris ibn Aws ibn Muaz moom Amir nag fekkee na xare Badar ak xare Uhud ndeysaan ci atum ñeenteel mi ci gàddaay gi ci weeru safar yemook at mi nga xam ne ci la Yonent bi yebaloon benn lelu xare ca fi ñuy wax Bi'ru Mauna ñooñ Yonent bi yebaloon foofu Amir mi ca ñooñ la bokkoon foofu lañ ko faatee ndeysaan ci atum ñeenteel mi ci gàddaay gi ci weeru safar boobu dundam mu ngi toll ay atam mu ngi toll ci ñeent fukki at maanaam 40 ans ki ko rey mooy ki ñuy wax Jabbar ibnu Salma ginnaaw bi ko Jabbar ibnu Salma reyee nag ba xare bi jeexee wër nañ ki nga xam ne mooy Amir ibn Fuhayra wër ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ faat waaye gisuñ ko moo tax ku ci mel ni ibnu Asir Abdullah ibnu Mubarak ak ki nga xam ne mooy Urwat ibnu Zubayr ak ki nga xam ne mooy Muhammad ibnu Muslim az-Zuhri ñoom ñëpp riwaaya nañ rawatina boo demee ci Asadul Ghaba di nga fa fekk riwaaya bi ne ki nga xam ne mooy Amir ibn Fuhayra kenn gisut néewam moo tax ñu xamal leen ni kii nga xam ne mooy Amir ibn Fuhayra malaaka yi ñoom ñoo ko rob ginnaaw bañ xamee ni malaaka yi ñoo ko rob loolu nag dafa def jeexintal ci Jabbar ibn Salma mi nga xam ne moom moo ko faatoon ndeysaan loolu bàyyi ko ba loolu moo tax mu mujjee tuub dugg ci lislaam ngir jëf jooju kon mbokk kii lañ la indiloon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu